salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin bisimilah. sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee kii dafay wax ne moom dafa tukki te daf ci am soxna soo xam dafa taaru lool sax taaru lool bañ xale yu góor yi di dem di njaaloog moom lan nga ko mën a defaral. waaw yooyu nag dafa am mag ñi luñ ko tuddee mooy mankaani. waaw dafa am mankaani ñaari façon la mankaani genn gi njëkk mooy ku sëgg dootoo siggee moom la ko mag ñi benn bu njëkk bi di tuddee beneen bi ci topp nag ci mankaani mooy ku fab doo dem. boobu bu nekkee mankaane ku fab doo dem boobu ñu ngi koy def ci kër mooy kaaraange sàcc. ku jël doo dem ma ngi ànd ak sagaru ku paralysé laata moo dee mooy ku amee AVC ba noppi dee sagaram bi mu mujjee sol. man am naa mbubb moomu yàlla wërsëgalee na ma ko sama benn xarit moo ma ko may. ci kiiwu waajuram. waaw yàlla na ko yàlla yërëm. amiin amiin. ci la ma may benn mbubb bi mu mujjee sol balaa moo génn àdduna. ci lañ koy liggéey nit ki takk ko wala mu suul ko ci këram ku fa ñëw fab wala jël fab alal wala sàcc teg yeewi fay xar du dem fa mu ko jëlee fa lay taxawee. am na nag ñu koy defee si ñaari tànk kanam kàkkataar yi mujj. ñu boolee ko ci def ko ci ku fab doo dem fa ngay taxaw ba boo jëlee mu door di dem moom la ko mag ñi tuddee. am nag boo xam ni tey jii ña ngi koy defee ci sagaru muuma ak sagaru kumba mooy ku jël day gëlëm dootoo xamante fu muy dem ba ni muy daanu ci kër gi. dégg nga yooyu dafa doon yu am solo waaye képp koo xam ni dangaa bañ sa soxna ku ko tiim doonati góor ba ilaa yiw mi diini. dangay wut reenu papaaya moom ngay wut lu yiime laa lay jàngal déglu bu baax sa soxna laa wax ku ko def feneen fu dul sa soxna lu la dal yaa tooñ sa bopp. amoo ci ndigal ku ko def feneen fu dul soxna. waaw amu ci ndigal waaye sa soxna moom am nga ci ndigal mën nga koo def. kon na nit ñi di ñu dimbali ci côté boobu képp koo xam ni loolu mbaa jar naa jàngale képp koo xam ni dafa dangereux de li may wax ni dafa dangereux trop. waaye de mu ngi poser question toog di xaar. waaw da ngay wut reenu papaye boo wutee reenu papaye nga wut butéel boo xam ne dafa transparent mooy butéel boo xam ne boo xoolee da ngay gis ci biir butéel ba li fa nekk. waaw da ngay wut butéelu diluant yi wala butéelu sirop yi xam ni da ngay gis li ci biir. nga jël reenu papaye bi nga tëmbal ko ci nga wut xànc dugóor. moom ngay wut nga dugal ko ci nga jël ko nga sol ci ndox ba mu fees dell xàncu dugóor laa wax. xàncu dugóor nag xaw naa jafe tuuti moom ngay wut nga dugal ko ci boo ko ci duggee nga génnee reen bi génne xàncu dugóor bi daal jàng salaali muhammad waalaali muhammad biirum basarum bullux yullux jat la waaw nga tëfli fas nga defaat ko saalaali muhammad waalaali muhammad xam nga ni biirum basarum bullux yullux kuñ ko tëfli ci cere nga lekk ko boo fotoon day deñ. lépp loo xam ne dugg na te bëggoo ko mu dugg ci sa yaram boo ko defee mu deñ nga jàngaat ko saalaali muhammad waalaali muhammad biirum basarum bullux yullux nga tëfliwaat ko beneen jet nga fas ba mu mat ñetti fas nga jëlaat ko nga dugalaat ko ci bu danga ko ci njëkk dugal def si ndox
nga bàyyi moom ak kii bi jaxasoo moo xam dafa fanaan moo xam dafa yendu nga génnee ko jàng jat googu xam nga xànc gi day tooy xànc mooy comme genre fii rek lay mel mooy tey boo demee ba ci garab nga dagg ci dara xëcc comme genre buum lay mel loolu lay xànc bi nga jël ko nga def ko ñetti pas-pas nga dugalaat ko ci butéel bi mu tooyaat ci ndox moomu nga dugalaat reenu papaye bi dégg nga boo noppee nga jël loolu bàyyi ko ba mu fanaan nee nañ yaa ngi koy def jeudi wala nga def ko altine wala nga def ko kii dibéer mooy dimanche nga daal di jël loolu nga wisoo ko boo ko wisoo ba noppi mu ne nga dem nga ànd ak soxna sax dégg nga boo demee ànd ak soxna sax ba noppi nga jël li nga xam ne moom nga jëfandiku woon nga gas ko nga suul ko foo xam ni day tooy saa su nekk wallahi dina bëgg a jugal mu tegu bu nekkee amoo fooy tooy saa su nekk xoolal foo xam ne na nga ko fa suul nga jël yàlla nañu mag ñi jéggal waaye yàlla nañu yàlla maye fayal mag ñi ndeysaan dafa am secret yoo xam ne ndeysaan nii rek du lépp ngay doo ko waaye dafa am ñoo xam ni tey nga jox leen secret duñ ci abusé dañ koy def fi nga xam ne moom nga leen ko sasee dégg nga waaw am ñoo xam ne boo leen joxee secret ñu abusé si ndax am na yoon yoo xam ne muy kër ga waaye duma ko jàngale fii dégg nga waaw yooyu moom xalaatuñ koo joxe ndax yooyu ku ko jëfandikoo ci sa soxna bu yàlla deful li gën waxuma la dara sax de waaye boo ko fasee nit dootu ko jariñooti waaw dafa am yu secret yu doy waar yoo xam ne saa yi ëpp naa jëfandikoo waaye loolu moom képp ku ko jëfandikoo ci sa soxna du njaalooti dégg nga yoon yooyu it am na loo xam ne kortu la ci lu am na ci loo xam ni dañ koy def buñ ko defee nit ki takku xala la dañ koy def foo xam ne butéel boo xam ne day sedd saasu wala ñu bind ko ci semmiñ def ko ci fuy sedd saasu nit kooku du doon góor heure bu demee ci soxna ci ñaareel ba wala yooyu loolu wàllum côté jigéen waaye yooyu moom xalaatuma koo jàngale moom loolu moom may naa ko góor ñi képp koo xam ne bëgg nga sa soxna du la moy dégg nga na koy jëfandikoo dégg nga incha allah waaw émission bi xam naa ne des nañ ñu wax rek ci ki nga xam ne nii dafa ne tànk yi day tàng jër tànk moom tànk yi tàng nag li koy waral dafa bari loolu ndaxte siti dana ko def ndoxum siti gu yàgg wala gu metti dana ko def bu nekkee wàllum siti dafa am lu ma koy dénk nu wut reenu senjëñ ak reenu wëtteenu mbët dafa am nag ñoo xam ne si wëtteenu mbët gi nag laa bëgg nag ñu taxaw si tuuti waaw am na ñoo xam ne reen baa leen faj am ñoo xam ne xob yi ñoo leen war a faj léegi yow nit ki dafa am groupe li tubaab naan groupe sàngeen waaw moom la ko tubaab tuddee dafa am groupe sàngeen yoo xam ne waaw ya leen war a faj ci du reen xoba leen yi faj léegi yow mi nga xam ne yaay fajkat bi yaay xool nit koo jox une semaine garab nga xool ni wàññeekuut waxuma la nag sama classe bi xam ne buñ doon naan àddunay garabu siti su añ jotee ñuy nax seen bopp naan naa dagg ci jën wi tuuti rek mel ni aw faaleen mu tiim jën wala aw jaañeen waaw daa xaawa dagg ci wala benn ndóoyeen maccaat ci jën wi naan ci bopp bi bay bëgg a dee naan dangay faju sit ndax sa bopp doo wér dégg nga léegi boobaa day wut reen bi reenu wutteenu mbët boole ko reenu sendiñ di ko jëfandikoo bu nekkee nag ki nga xam tànk yu métti nag daf ko yàgg a sonal boobaa day ut reenu xay mu xooj ko di si naan baax na ci moom loolu même it ki nga xam ne yàlla dafa dogal tànk yi di métti ba noppi sof yi gën koo sonal boobaa da koy boolee keng xay bi da ci boolee keng di ko jëfandikoo dégg nga dina baax loolu ci moom bu nekkee mag ñi dégg nga mooy ki nga xam ne yaram bi da koy boolee di nagam daf ko ci boole keng boobaa dégg nga dana dem ba sedd lool dégg nga ndax tànk li métti mooy dem ba jur ba di lëndëm dégg nga ñu bëri nag xamuñu loolu kon yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo wala muy wut pofton di ci teg tànk yi jël kawas sol ko bu xëyee suba day muccu lépp loolu dama koo joxe far fu nekk joxe naa ko fa nit ñi jëfandikoo ko dégg nga même soble nii sax booy jël ñaari dagg soble nga teg ko sa suuf tànk nga sol kawas moo tax mag ñi yàlla nañ leen yàlla fay nga teg fa sa tànk day dem day muccu métit gi yëpp si tànk tey day dindi stress li ma lay wax nii dégg nga loolu ku koy jëfandikoo lu baree bari dina ko dindi ci yaramu doomu aadama dégg nga yooyu lu jara xam la te ki nga xam ne tànkam day métti ni wut gere su bay di ko boolee karité ak kii
nu mu tuddati kii laurier kii diwu laurier déedéet olive diwu olive waaw la koy boole di ko diw si tànk yi loolu même bu dul tànk sax yaram buy metti sax da cee baax dégg nga am na ñu ci boole xorom nag di ko diwoo waaye noonu kase rek sans xorom nga koy diwoo rek day faj yaram fu mu fa fekk métti daf koy faj même borom bëñ buy métti sax bu koy diw ci kanam kaw gi nii da koy faj wala ki nga xam ne tànk yi métti daf ko sonal waaye nag kaw tànk yi mooy métti mooy fi ñuul mooy métti dégg nga kooku boobaa day ut kii nu mu tuddati waaye kii wànq kii déedéet waaye du wànq kii tamit tabax rek kii tur bi lay fàtte déedéet ndeysaan waaw xëy na mu ñëwaat ci kanam dégg waaw xam naa ndeysaan dañ koo warut a jàngale waaw waaye ndaxte lu yéeme laa lay wax nii fu mu fekk métti wala nit koo xam ne dafa gaañu woon gaañu bu yàgg am na ñoo xam ni dañuy dox foxoj mooy seen benn kii deñ tuuti foxoj boobu ñu foxoj moo leen di topp nag fekk fa ñu foxojoon dafa am benn tërgën wala dara yax bi daa dal fu mu warul dal ci yàpp bi léegi foofu day def deret kooku nag loolu noonu li ma lay wax noonu lay wut dëbb ko boole ko leneen li ma la cay jox la muy ànd ak nga boole ko moom nga ko fay diw boo ko bàyyee ba mu wow nga daal di koy raxas dégg nga day deñ da koy faj dégg nga loolu dafa jar a xam bu baax a baax daal si gàttal daal mag ñi yàlla na leen yàlla fay amiin te yokk seen leer yërëm leen xaare leen àjjana yi gën a leer ndax saa su nekk boo tiimee seen liggéey nga xam ni deseluñ ñu dara ñun kay ñoo leen ameel ay bor yu ñu leen dul fay kon mag ñi yàlla na leen ñu yàlla fay amiin jërëjëf adresse bi moom moo nekk benn braque wetu hôpital Yaagmar téléphone yi nekk si suñu écritel di 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy wax rek suñ ñi di ñu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné wu di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam